dafa am bés mu am ay ambassadeur yu fiy ñëw kii war fi añ si la ma fekk maa doon jëndi cendrier yi ñu doon toxi ak cigarette bi maa ko jëndi woon Thiès man maa dawal oto sa mbappa yëkkati xaalis jox ma ni ma kat am na ci ñoo xam ne dañuy jëfandikoo pon te comme ay gan lañu bu ñu leen ko xaj billaahi allazi laa ilaaha illaa huwa maa ngeen jàpp foofu lay respecté nit yam waaw kooku tey jii biir këram man yi ñii laay dugal ak ñi ñëpp ku ñëw na ñëw ku bëgg ñëw ñëwal kon ma nuyu leen ci turu magu Pastef yi dalal leen jàmm président Ousmane Sonko nag ma waxaat ko man nattu laa am ci moom maa ko bëgg ci sama xol billaahi allazi laa ilaaha illaa huwa xaw ma lan la mais maa ko bëggal sama bopp ci sama xol dama koy waxaat ci kaw ñëpp di dégg bu ma ñëpp dee bàyyi nañ ma bàyyi sama ceebu jën bi ma bëgg wala bu gejj bi nga ni ma doo ko fi lekkee téyel sa dépense te bàyyi maag yàlla ma togg ceebu gejj te dama jàpp ni am na loo xamante ni bii ku koy wax gor lay doo ko baax tey gor di koy yàq mu wóor la ni li ngay wax dara amu ci te Serigne Cheikh Tidiane si daf daan wax ni bëgg am raison bu mu tax nga sosal sa moroom mu gor lu mu deful jaru ko fi yàgg-yàgg dafay feeñ yàlla gëmmul nelawul ñu ngi ko doon topp ak situation bi yàlla na ko ci yàlla jële delloo si ko sagoob delloo si ko ak wér-gu-yaramam bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba li mu bëgg ci réew mi ni dafa bëgg a bokk pour jiite réew mi Sénégal léegi dafa am ñu ñuy wax ni ñii laak ñii duñu bokk ku moom réew mi léegi xanaa boobu moomatuñu ko ñun may laajte rek sa biir kër ñu ne la doo fi dugg wala bunt bi ngay jaare par la force y a un problème man waxuma waxu politique nag tey mais damay raisonner rek muy loo xam ni nag man ba léegi nattu laa ko jàppe nattu yàlla xam nga yàlla du coma nag noo def mu seet ba xam ndax li ngay wax ci yow dëgg la wala du dëgg bis bu pay gay ñëw nag ci ngay xam ni ndekete yàlla du juum